partahan dalam gay. Kepo ko nga mantu nika ni. Saya asam sad. Gini lang gendam pas kita ada mati di sama ini. Ini sini gana garau yang mati di gembala itu atau kopi. Erek lah ijen sama gendepis. Sama mixer. Di leli pepper tundai Fransa. Lelen mousse par mousse. Di ko nunggal tupi sama biru. Belanda. Mandi ko karmeni. Wida. Kule di nati. Tundai Fransa. Lelen di ko kule bayan minyak. Sama sebe. Kok lelen. Ala ma ko ma so ci dooro dafa am ko ko waxal ma ci fa ko la bëgg waxal ci mak ma ci fa so ta ma lu ne ci ma ci fa bi xaw ma lan mo la dal exactement son conseil hein et un constat après un conseil ma ci fa bi kenn xamul loy ni ya ngi nel ni jeun buñu congeler ba paré ñu jël paan duggal ko ci plus déma ko déci kan xamul loy ni ya nga mel ni tawte wala ginaaw bu tawte ak sa mil ko lor ak sa solo bu bon sa pilo ber ali express bi ñeen xam ni bu alti le ref bu bon bi ngay biro yo sama la jëlon ma sample sama jaar bi kenn lu la xolal kenn la jaawale fek ak plante plante nga tay kan xamul loy ni man ma la conseillé won neena la bo sonné ben ak tax bi da ci tek test mais néo ma la day jital ci bu bon bu ma ci fanti gis nga sé sa chef bo bu nga so nonu fleur bo ya ngi mel ni fleur printemps yi sama jàr bu ko diw ton damay def téléphone bi rek ma dem ak mon sama jàr day mo sénégalais yi ci sama len di wax ma sa solo bu bon mi nga def ci tay bo ko defate man ma lay fot len parce que genre solo yi c'est interdit foko fekk bi ñepp ni lay def
fe kanam je ko koy xol kanam de détonation ngay tram ngay tram traîner ci Facebook sa bop bi dina tolo ni sama bulon bi sa bop bi dina tam l'hôpital sa bop bi ni yow sa jëm yaram bi yépp moy sama loxo bi yow mato dara yaangi melni ginaar bu tawti dem solal ma sa pot de fleur solal ma sa fleur yi bari yow yaangi melni ku witti ay fleur tam ko da ko ci yaram la di jël rek best tek ci kaw maki del watat ci sama video yi quelques semaines yoy nga xol bu lay ver non lañ koy solé blazer bo koy solta ak benen yere bo xamanteni ke mo ko 3/4 lay do blazer bi bu def ci la loxo bi ya ci la loxo blazer bi day ñew bu fi ok lim ci tek na do ni 3/4 lay do 3/4 war do ko tek té éviter du sol ay multi color yi gis nga t-shirt yi dafa des petites fleurs là c'est fait pour les non mati non mon Dieu, je pense que je vais retourner dans ma vie de Fatou avant Facebook. Madame, du sol du one guy. Actuellement, je ne peux pas du sol parce que je ne veux pas. Je veux que je le niveau pour ton la Facebook. Parce que le niveau de Fatou, je ne peux pas. On aime comment c'est dit. Je veux que je me garde le robe et je veux que je me garde le robe. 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 Je veux que je me garde le ma ci xor tay luma sol ila sol ma di doon jaagal yaaga sama bir ko togg lekk sama doom ya sama sosu ci ci lekk bu suñu ak na suñu go ray bu pare ni naan sen café lekk sen morso gato ni nañu bay bay ji ak laat ñu def sen yoon ma jog sango na bu pare xol leen ma def ni ma na xaar ba ñu jaxal la yeen comme su ko fi la suba damay dem rek may deux heures de temps lay def ca damay dawal dawal rek lay def damay jël ben mère bu may yobbu keur domo ma joge wat ak ko fofu nit ci wat ko ala no rek lay def suba mata am na ket te dañuy tey ko am ki tey def ko am mew indi ko am ko keur indi tangal man ataya nana dañu top fourna keur yi sa bokk na ci tey dañuy tey maliente bu deux heures matin tay lay tek di tabax bu di parti di tepi di bourlé di filtré di damina di détonner di coulé né tay rek ñam mat dal man dama la xol mané ki amul ko ko téyé rek ci loxom bi rek mu duggal ko ci benn prairie rek mu ci ci tuwa ya nga melni melni ci pouvantay bi ñu solal ñoo tok ci 34 man bëgg na di xex ak ay tombama ay tombama ci Facebook mais damay bëgg ay tombama ay koy tek ci tab bi sol lu civilisé même bu doon t-shirt boko xolé rek nga xol ko sax rek dang koy may ci mais kep xamul mat ya nga melni no sama ci mat mi nerf gay ma présenter len mat ay gëni assalamualaikum allez amazon wuy len matti bu baax gay matti mo ngi len di ziaré len dello jukal di len nan bo non ko bëgge ben mom fi la buudo te fi la baraji matti neena mo ngi len di xappo di len enjoy ñu jëgël ko ci solo bu tay bi dé waaw néna dafa demon rendre visite ay xalé dans la hein ci benn école bu ñu naan la case des tout petits dans la case des tout petits néna fofu lañ ko solal dañoo duum yéré xalé bu am 6 ans 7 ans mom lañ ko tax mu sol xalé yi fi sax xalé yi fi do fi ërëm lay am 7 ans 10 ans bo la bëggee solal yéré genre yéré bu mel noonu
ni saga sa ni ay jeral xala bu juddo fi xala bu juddo fi bu juddo ci hopital yi mi gis nga ne ko dang koy solo jaru xolal pil bi ak ma so long bobu melni ay trip ni melni ay trip mbax melni mbax ba ñu peinture daf ko ay tepp tam solo ko mak ya nga melni ku solo mbax woni xara en ni nan amulen xel matul len def len ni ken wa passé fi yo def na tongal di neul sa tokk bi dina ci duggal xolal ki la ci def maté do dina bëgg sa tokk bi sama perceuse lay jël do dama la jëlal duma la jël ci électrique bi dé yo perceuse bi lay jël ma jël sama point ma jël sama marteau may jam ci sa tokk bi makoy door pam dukoy dëkk ma def ci trou sama paré ma jël sama lok ben lokki ma lokke ndayam duma ko tak sama ginaaw auto parce que do def quoi bi de goma ne dama lay nokki ci sama sac bu moy lonko bu moy dem liggé sac bobu dafa am ben place bo xamantene dañ ci lonko ay clé pour mu baña da fofu lay lonko sa saram nday bi makoy diri di tan doomi xaram bo fi togaté sa kanam caméra dina nit sonko yi ay amulen li amulen la la nga ni saga dina teegal sa nday mal ko wayo mati ci wapi bo fi kenn nga tay dina nan ci nan da ngay saga nit sonko yi dina teegal sa nday dama lay teural en place public ci Facebook ngay sama ndogu ndaw bobu melni badjo badjo xalé bu am 5 dina ci tekk do bu ma la tak duma jël ay tak damay yax sama energie do sama way di lay jël may dompa ci pat bi tout diko dompa diko sant ci ben ak mama bari parce que dess yo amo dara ci bi sa pat bi ni la tollu ni ni tu bi ni la tollu ni do tam amo espace bi ci ñaari tak parce que amo bañ te yaxu bañu bi cartilage bi fa nek papier bi moko gëna dëgg té non la xooté sa fajo ba nga xoot melni forage dina téegal sa né bu mëna dëgg té gay Ousmane Sonko dina na Ousmane Sonko di Ousmane Sonko dafa lélé na nga doon ci bidé bo yi Ousmane Sonko ci sëcc bëñ bu xat ci jëbëñ bu bari bëj yoy melni piranha dina téegal sa né yow ma ci profit li ma mala ko wax bayyi sa combat bi ñom kay fofu ak ñeneen yi yëpp nga ñoo jaxal sa jéeg ma téegal sa tay mala mën ma mën ko yaakar yow dina ñeufta nday sam tay lay fekk bu Dakar fu mu tok ma teye ko indi ko bu ci dëkk bi xolal ma teural ko ci kanam doomo bi yëpp ngaay tankam dama ngaay da nga takam droit de bëss ko fele xolal jam ndayam xolal tekki dama koy teye xolal sama de croix la koy dama jëf sama bant xolal ma fikki ko ci kawam ba bu ne ni ngay def ni comme la mëni mala de la renaissance nit ngay gis nonu Dakar non lay ngaye sa nday bo parama jël samay marfo samay point te point bu may jël point bu gëna dik ci point yi lay jël may dur bam ba defal ko tour doomi xara bu ma la paré nak mo lokké nak fecc ba datal day doomi xara nday poubelle vidéo bi yow mi sa jëm bop mati yobu ko cour de la haie comme nga né nak na porte plainte légui man dama lay dox occasion pour ko porte plainte comme légui da ngay gënë di saga na gënë teegal sa nday do mati 3 bi tax dina ko ñoo utiliser bobu François moko mom xam nga ku ci nekkal sa degré di degray sa cartilage badjo maté mom bosom cartilage xolal yaxu badjo maté bi ci nga cartilage yi nekk ci ginaar da bokoy lekk mu moy kru kara yi nekk ci ginaar badjo maté 3 pom ak kakamé ak jaxami cartilage yoy la am maté 3 pom badjo bi cartilage ginaar la toll cartilage bu mel non yaxam yi non lañ toll donc koku pour dam ko stress parce que lay def di jël ay h may yakha énergie jaru badjo François Hélène nga xamanteni que dañu deuguer kam nga xamanteni que da fo on marque piqueur nga branche ndayam pendant 48 heures muy chargé on électricité bobu boko jëlé fo nga jam ko xolal ma soir bi tollu ni nga mën ko sant ci biiru da tan dayu Thérèse Mbeng di yaayu François hein ak ko yu bayam ni Michel Kelly da koy nan kar bala nga jot dara ndox ci biir manam ko bëggu tudd bu saga na nga jënd ci xam nga sénégalais buy togn xamu len ko buy xeyu ngeen xam jamantel leçon do